tey wa nuurika ak sa leer allaani ay ba daaji jolleeg ba daaji melax alladi da nga xam ni malaata feesal nga ko yow yàlla bii sa leer ga kaw naka nekk sa alxaayatu ba daaji peeg di markasil tuhóomi ci barabu palaas ya tey dëggal maanaam kawnul xaayit wala amru ilahi rek teeg gi ak nekk gi ak barab yi nee na dara lu dul teegu jëmmu yàlla ga alladi aqaama allahu fi zawahir al wujudi fa kadalika al amru mamluun bi nuurihi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek la wa nuurika laani ak sa leer alladi nga xam ne malaka feesal nga biisam kaw na nga sa nekk xaayita bi ma kasi fooy wal maani waaw sallallahu alayhi wa sallam moom yëfam sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxal moom yëfam maanaam kawnul xaayit huwa al-amru al-ilaahiyu alladi aqaama allahu fiihi zawaahir al-wujuudi léegi gi nga xam ni amal ga yàlla na ko commencé amale ci boppam waaye nag mu laarale ko ci Muhammad mu yiire ko Muhammad wal mu'tabar alayhi bil kawni wal makaan dégg nga parce que al amru mamluun bi nuuri sallallahu alayhi wa sallam mbir mi dañ koo feesale ci leeru Muhammad loolu la ñu xaalane bil kawni wal makaan barab baat nekk gaa gi yëpp mooy leer gi nga xam yàlla feesale na ko leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba leer ga laal te nun nu bokkaale ca allahumma salli yàlla nga doon xéewal wa sallim te nga doon wóolu ala aynil xaq ci jëmmu dëgg ga ci jëmmu dëgg ja ana ku jëmmu dëgg yaalam ana alxaq lahu itlaaqaani itlaaqu alxaq min xaysu zaat wa itlaaqu sifaati zaat gaa ñi affaire bi moo bëgg aynu alxaq lahu itlaaqaani itlaaqu alxaq min xaysu zaat wa itlaaqu sifaati zaat doyul dëgg joo xam ni jëmm ja ak boyelu melaw jëmm ja ndax فإن الحق من حيث ذاك لأن الحق يقابله الباطل من كل وجه فالحق الماضي لا ينافي الباطل كما قال الشاعر على كل شيء ما خلا الله باطل وكل نعيم لا محالة زائل jëmm ja ak jëmm mela ja bàyyi bu ñu koy dëgg ga ci jëmm ja ndax dëgg moom dëgg moom du wutanteeg neen mukk ci bépp anam te jëmm yàlla di sell ja ka di ko ñu sellal lu dul yàlla rek neen la moo tax waa ji wax ni ala waawee kulli seen lépp la maa xalal laa lu yàlla baatulu neen la wa kullu neen bépp xéewal zaay na aji dañ la laa maxaalati te nag alladi cheikh saa sallam bi sidqi wa taxqiq moo tax sallallahu alayhi wa sallam ba mu gisee bayit bi dane ah kii xanaa jaalee moo ko wax waaye daal bayit bi daal ànd naa ci dëggal naa ko aha allati tatajalla minha urush al aqaiqi ay la xaq allati ba nga xam ni tatajalla dana feeñ minha ci moom urush al aqaiqi gàngu lay dëgg-dëgg ya waaw urush al aqaiqi gàngu lay dëgg-dëgg lala koy ni ci Muhammad te Muhammad di jëmm ma dama gaañu min urushul aqaiq gàngu lii dëgg-dëgg ya man sallallahu alayhi wa sallam di jëm ñu di ko melal lu koy indi gàngu lii dëgg-dëgg mën naa am atajalli huwa zuhuru mooy feeñ nga ma feeñ fépp ma Muhammad feeñ na ci àdduna feeñ ci àlaaxira ba dee ba sax Muhammad nga feeñ bu dee ci biir ma nga feeñ ba dee ma xew ma nga feeñ fépp la feeñ man sallallahu alayhi wa sallam feeñam yemul ci àdduna feeñam mi ngi ci doj yi feeñam mi ngi ci tekk yi feeñam mi ngi ci biir suuf feeñam ma nga barzaq feeñam ma nga aljanna min urushul haqaa'iq nag istiyaaratun badiiyatun la ak bayaan la gaañi istiyaaratun badiiyatun la istiyaara badiiya la waaw ginnaaw da ngay kuy jàng te dana jeexal li nga fiy jàng kuy laaj laaj yi bëgg a xam mu
laa di ko teggil ay ko uroosul xaqaayiq uroosul jamu la xaqaayiq jamu la te uroosul la xaqaayiq waaw ka Zayd ibn daaribu ra'sil jaani danga sa waaja ka Zayd ibn daaribu ra'sil jaani mais baa ngi tëj la ilaha waaw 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 kay ma ne ne ko roche waaye nag dem ñëw ko bàyyaguma di ma dem yaalam foor yi dugg leen bu baax ñu naa orosi aqaayiq yi bopp yaa ngi bëgg a toj te foore boo ko waxee lu mu xamul du ree day mer bu dee lu mu dégg day ree ci nga xam dégg na masalama waaye dugg leen na gaañ ñu naa orosi ak yaalam annahu lama kaanat kullu xaqiqatin matwiyatun ala ma la gaayata la min al-ulumi wal maarifi wal asrari wal mawaahibi wal fuyuudi utliqa alayhi uruusu min hada al midaan ndax li anna al arsha muhiit li anna al arsha muhiit bima fi jawfi min al maxluqaat anna al arsha huwa gaayatu rifati wal uluwi wal sharafi min al maxluqaat fi ilmi al xalqi وكان الحقائق في غاية الرفعة والعلو والشرف لأنها برزت من حظ الحق الذي هو لا غاية لعلوه وشرفه نبي صلى الله عليه وسلم بوبي فيترك عروش الحقائق خلنا نقول ايه تلاقيكم نقول كوي ترى كم كوي ترى نقول لا يدف كوي بدأ دفن كم كوي دفن صلى الله عليه وسلم mooy arash ngangule googu ne moom arash boobule dafa teeg dimanche fii jógi mbir maxluqaat lépp lu mbindee fii lépp lu mbindee ci seenu kawe seen daraja seen tedd nga seenu amal yëpp Muhammad a ko teeg kon Muhammad mooy sunu arsh li nga xam ne baa nee sam néeg def lal def armool def cher yëkk sa yére am déet parce que faut def ca parce que la def ca Muhammad moom mooy sunu arash amal gi nu am Muhammad bi ñu tëbbee Muhammad bi ñu joxee daraja Muhammad bi ñu joxee leer Muhammad bi ñu yërëmee Muhammad kon nag ma aw sunu aqaayiq aynil maarif yi nag kii jëmmi xam-xam ya داني ذلك الجوال وخم يعني أنه لو كانت المعارف الإلهية المفاضة على الخاصة العليا من النبيين والمرسلين والأحباب والصديقين والأولياء كلها فائقة من حقة محمدية محمد موجم خمية مكة مولى ينتي مولى من يوني ñi solo te yónni ñu leen ak ñi solo te yónni leen ñu téeral ko ñett ak mboolem laxtaar yi ak ñu dëggu yi ci wàllu yàlla ak mboolem wali yi ñëpp xaqatu Muhammad ya lañ leen di tëbb yufaadu min xadal xaqi xaarijan an xadati Muhammadiya te dem fala shay'a mufaadun min almaarifi إلا هو بارز من الحق المحمدية صلى الله عليه وسلم خزانتها وينبعها صلى الله عليه وسلم daal lépp loo xam ne yàlla nga koy tëbbee muy secret na mu ko waxee woon wala muy feeñ ci xaqatu Muhammadiya mu jëm ci doomu aadama wala mu jëm ci nit wala mu jëm ci malaaka ak ku mu doon sallallahu alayhi wa sallam dañu tëbb la loole ay na maarif moo tax mooy jëmmi xam-xam ya allaqwam yi nag déggal allaqwam kadi aji dëgëru sax ak allaqwam ak kadi gën jaa maandu ak allaqwam kadi gën jaa dëgëru taxawaay
nee na maanaahu nag annahu jaarin fi majaari al adli al ilahi al aqwam ka diggan jaam maandu al aqwam ka la jigéen taxawaay